asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme OBS Studio muy playlist OBS de A à Z. vidéo tey bi nag mooy vidéo numéro 4 vidéo numéro 4 bi nag si lan la ñuy ñëw dañuy ñëw ci revue onglet yi ak tuuti ci paramétrage bi. waaw donte am na nag OBS sax noo xamante ni moom daanaka boo ko bàyyeelee boppam dina xool li gën a dëppook ordinateur bi ak sa connexion internet sooy def direct mu dëppale boppam ak doole connexion bi ak doole ordinateur bi voilà loolu tam dinañ si ñëw moo tax revue bi rek la ñuy def am na yoo bëri yoo xam nag duñ ko laal ni mu mel par défaut noonu la war a mel moo tax duñ ko laal mais am na cee benn yoo xam toujours da nga koy personnaliser yooyu dañ leen ko wan ban la ñuy utiliser comme dañuy def personnalisation bi nga xam ne moo jëm ci def direct parce que ñu bëri loolu moo leen gën a intéressé OBS mooy def direct kon dañuy utiliser OBS bi nga xam ne dañ koo defoon direct parce que bii lañ bëgg suñuy def direct bii lañ bëgg a utiliser moom la ñuy jël ñu optimiser ko pour def direct après dinañ leen wan nan ngay optimiser bii pour booy def capture vidéo comprendre nga voilà ñu lancer ko OBS bi démarrer parce que comme OBS ñaari play day def capture vidéo dafay def tamit li nga xam ne mooy direct voilà ubbi nañ OBS bi bu OBS ubbee ko nag yow sa OBS boo ko installé ubbi ko nii mën na afficher comme sama bos ni mu affiché nii teg bu dee da nga suivre nga bi ñu commencé vidéo bu njëkk bi ba fi ñu toll nii da nga seetaan def étape par étape mën na mel nii mën nga tam ubbi mu am ñaari écran yu bokkul loolu bu ko defee bu ci am benn jaaxle du lenn lu dul fii ñu bind mode studio suñ ko cliquer gis nga seddale na écran bi deux parties mu nekk fii programme bi mooy nekk fii am aperçu bi nekk fii jeex na lii kase la waaw soo bëggee bu dem lépp feeñ benn écran nga ñëwaat fii mode studio nga cliquer waat ko jeex na mu nekk benn écran su fekkee dafa def ñaari écran wala benn lii dong mooy différence voilà nga xam ko léegi bu ñu njëkkee ci kaw fii fichier moo fi nekk onglet fichier nag fii moo ñu ci amal importance voilà moo ñu ci ëppal bokk important muy lan muy afficher les enregistrements bu dee da nga utiliser logiciel OBS bi pour enregistrer après dinañ ci ñëw bu ñu la wanee beneen bi pour paramétrage enregistrement fii boo xoolee moom daanaka mun naa ni waaw amul lu ñu fi intéressé lii danañ bàyyi parce que audio bi mun nga ko régler fii moo fi nekk daanaka lu xaw a am solo bu ñëwee affichage boo xoolee fii multiview plein écran bi fii pour booy def comme option koo xam ni mooy comme ñi def programme télé ngay def émission boo xam ni même sax mun nga def direct boo xam ni mais comme programme télé même boo koy def YouTube def direct boo xam ni ay caméra yu bëri yu bokkul ngay jël kii mu filmer ko angle bi nga jël kii yu bëri daal yu bokkul di dugg nga xam ni yooyu yëpp da nga koy mën a sende bu ñu cliquer fii gis nga plein écran fii mooy nekk aperçu bi programme bi nekk fii mooy nekk scènes yi nga xam ne moom ngay dugal benn par benn comprendre nga voilà ñu dindi ko muy li nga xam ne moo nekk affichage moo nekk nii fii daf ñu koy indil option fenêtre bu ndaw waaw mën nga ko teg à côté nii bu ko defee di nga ko mën a gis mën nañ ñëw teg ko nii su ko defee mën na génn écran bi tegee nii si kaw comprendre nga voilà bu ñëwee fii nga xamante ni mooy doc fii moom waaw jaruñu fi laal dara yi affiché fii rek la ñuy affiché fii bu ñëwee profil tamit jaruñu fi laal dara bu ñëwee fii ba léegi collection scène moom tam soxluñu fi laal dara bu ñëwee outil tamit soxluñu fi laal dara peut-être lan lañ la fi war a fii assistance configuration automatique waaw fii mën nañ fa dem waaw mais mën nañ xaar parce que am na feneen tam foo xam ne mën nañ ko fa jaaree ca paramétrage voilà léegi boo xoolee fii lii moom test la nekk waaw bêta la sous-titrage mais nag bëri na fi yu bëri yoo xam ne onglet yoo xam ni même duñ ci wax ni si commencement yi parce que OBS bi dëppale na ni mu war a mel ak ordinateur bi loolu lañ bëgg mu def ko te def na ko léegi nag fur et à mesure ñuy dem bu ñuy ñëw di wane benn affaire nuñ koy defee comme booy def jël vidéo bëgg ko def muy daw direct nan nga koy defee su laajee ñu dugg ci onglet yi pour yenn manipulation yi ak ni nga koy paramètre ak yi ngay yokk ay kii titres yu défilé wala yokk ay logo wala yokk par exemple ay sous-titres et cetera yooyu yëpp dinañ ñëw onglet bu mu laaj ñu utiliser ko dañ ko utiliser loolu mooy gën a pratique voilà fii am na beneen affaire tam fi am solo muy mise à jour boo bëggee xam ndax OBS am na version bu bees buñ génn boo ñëwee fii cliquer dina la wax ndax am na mise à jour mooy maanaam OBS bi ndax am na lu bees luñ ci yokk loo xam ni yow sa OBS détecté gu ko pour wan la ko pour installer ko waaw bu ko defee di nga ko mën a installer sa OBS voilà onglet yi loolu moo ci am importance voilà léegi li si des parce que nag ñu bàyyi xel ñun OBS pour def ay direct YouTube lañ koy doyee ak pour enregistrer suñu écran ci loolu la ñuy def formation bi OBS nag logiciel la boo xamante ni
boo ubbi woon télévision sax mën nga koy utiliser di gérer sa télévision ci wàllum liy génn ci télé bi voilà logiciel bu am doole la ba pare open source la voilà. léegi bu ñu wàccee ci suuf fii comme ni ñu la ko wax mooy écran bi fii bu ñu wàccee suuf fii mooy scène ñu jóge ko ni jëm nii fii mooy scène mooy lan mooy maanaam genre comme par il faut am benn scène nag moo fi nekk gis nga moo tax par défaut day créer benn tudde ko scène soo bëggee créer beneen boobu da koy def scène 2 par exemple su ma cliquoon fii damay créer benn scène di nga scène 2 par défaut da koy tudde scène 2 su ma neexee nag bu dee man dama bëgg a ut xàmmeekaay yoo xam ni scène bu nekk dama ko bëgg a utal turam ma personnaliser bind man ni ma bëgg mu tudd ko comprendre mais par défaut scène 2 su ma ko enregistré woon ma ñëw fii su ma cliqué waatee di nga scène 3 gis nga noonu lay fonctionner voilà scène yi li muy jëriñ mooy maanaam day nekk genre dossier boo créé benn scène nii léegi scène bi nga sélectionné léegi da ngay mën a ajouter affaire yu bari ci biir scène bi pour def sa direct comprendre nga léegi loolu nga ci ajouter yëpp su ma ñëwee cliquer scène 2 yooyu dootuñu feeñal scène 2 moom beneen dossier lay nekk wax it moom it nga ajouter ci yi nga ci bëgg a ajouter ce qui fait que écran bi bu fekkee ni yooyu yëpp dafay concerner direct bi si saw mun ngay sélectionner yi nga bëgg muy feeñ ak yi dul feeñ comprendre nga voilà donte ci fii tam am na noo ko mën a manipuler après muy feeñ ak muy bañ a feeñ waaw mais loolu yëpp dinañ si ñëw incha allah tey ci paramétrage bi rek la ñuy yem léegi fii comme ni ñu la ko waxee mooy pour scène boo bëggee yokk scène war nañ ñu koy yokkee soo bëggee wàññi tamit da ngay sélectionner scène bi nga bëgg a wàññi comme bu doon bii lañ bëgg wàññi sélectionner bu dee bii nga sélectionner ko soo paree nga def moyen boo defee moyen mu dem mi ngi nii wax ndax da nga bëgg a supprimer ñu waaw supprimer nañ scène bi dem na scène bi fi nekk suñ ko bëggee supprimer di nga lum ñuy wax il faut am benn scène bu fi nekk mënoo koo supprimer comprendre suñu yokkaatee fii beneen scène yokk ko ba léegi bu ñu koy supprimer mën nañ ci teg def clic droit bu ñu defee clic droit yéeg fii supprimer confirmer suppression bi mu dem di nga voilà comprendre nga ñaari flèches yi pour yéegal scène la ak wàccee par exemple su ma créer scène 2 léegi scène 2 moo nekk ci suuf ma bëgg mu yéeg ci kaw voilà fii laay cliquer di nga scène 2 féete na kaw scène kase féete suuf comprendre nga flèches yi loolu lay jëriñ fii pour créer ay scène la il faut scène nekk fi nga soog a jël scène bi nag ci biir léegi ajouter ci ay sources comprendre nga voilà léegi fii mooy pour source yi léegi par exemple créer nañ benn chaîne tudd ko scène 2 scène 2 fii laay ajouter li nga xam ne mooy ay fichier fii ngay cliquer comme fii rek plus bi pour ajouter soo cliquer plus bi jox na la option nga ajouter ji nga capture boo xam ne audio la entrée audio jox na la option nga def nga capturer audio boo xam ni sortie la fii nga capturer écran par exemple tey mënoon naa def direct boo xam sama ordinateur laay capturer muy feeñ comme ni ngay seetaane nii li may wax nii capture écran laay def mën naa ko def ko live en même temps def capture écran du ma ko enregistrer pour def ko vidéo dugal ko YouTube bi de mais ma def ko en live muy daw ci YouTube loolu mën na nekk voilà pour fii nga koy defee fii ji nga booy def jeu vidéo capture jeu vidéo voilà ñu bëri nag ñu koy utiliser comme mooy li ma la wax sànq mooy joueur professionnels yi ñoom ñoo ëpp lu ñuy utiliser stream parce que boo xoolee ci wàllum internet fii capture de fenêtre la benn fenêtre boo xam da nga ko bëgg a capturer pour mu daw fenêtre si sa ordinateur fii diaporama ay images yu bëri yoo xam da nga bëgg ñuy défiler bu dem beneen ñëw fii image nga dugal benn image fii navigateur comme nga bëgg liy feeñ ci sa Google Chrome wala ci sa Firefox di ñëw navigateur fii périphérique de capture vidéo maanaam fii webcam wala caméra nga branché caméra muy daw mën nga tam utiliser sa webcam bi nekk sa ordinateur su dem na webcam voilà fii scène boo cliquer scène comme ni ñuy ajouter fii scène mooy ñëw comprendre nga voilà fii source couleur maanaam fii nga ajouter benn fond lay nekk nga def fond vert fond rouge fond blanc benn image moo xam ni couleur unie lay nekk comprendre nga voilà loolu lay jëriñ fii source média nag mën na nekk vidéo mën na nekk audio et cetera fii mu defal source vidéo bi nag de préférence VLC voilà moom la préféré comprendre nga fii nga bind texte bi soo ko bindee mooy texte yooyu comme booy seetaan télé wala si yenn live yi texte boobu nekk ci suuf fii des fois mun boo defee texte ba pare texte bi am nga option def ko muy daw texte buy défilé di jógee gauche di dem di jógee droite di daw di jëm gauche wala muy jógee gauche daw di dem droite wala texte bi di jógee ci suuf di yéeg ci kaw wala muy jógee ci kaw di wàcc ci suuf yooyu après dinañ si ñëw incha allah fii mun nga indi benn dossier boo xam lu bëri moo ci nekk loolu nekk ci dossier bi kase di daw bu jeexee di répété wu te mën nga ko def par exemple ma indi dossier boo xam dama ci def 10 vidéo yooyu laa bëgg a def live ci sama YouTube mais 10 vidéos yi dama bëgg vidéo bu si daw ba jeexee bi stop daw bu si jeexee bi topp daw su demee ba dixième bi daw mu commencé waat zéro ñëwaat ci bu njëkk bi nga xam ni no stop lay def comprendre nga su dee sa ordinateur fayul voilà fii loolu lay jëriñ fii nag mbind la obsolète mooy am na benn ancien maanaam style texte bu ñu defoon mais utiliser tuñ ko lu bëri parce que bii moo ko remplacer comprendre
voilà léegi noonu la ñuy ajouter li nga xamante ni moom mooy source. boo ajouter source par exemple ñu def nii ñu ajouter par exemple benn image pour exemple bi voilà bu ñu cliquer woon fii dem ajouter ci image mais comme dañuy ñëw ci yëpp benn par benn duñ ko def nii tey mais ñu def ok pour mu mel ni source baa ngi fi comprendre mi ngi nii image léegi source bi nekk fi comme fii rek suñ ko bëggee supprimer boo ko sélectionné nii nga cliquer moyen bi voilà day supprimer wu comprendre cliquer moyen bu dem ndax dañu bëgg supprimer mais ma def noonu mun naa cliquer dem clic droit yéeg fi tam supprimer bu ne tax da nga bëgg supprimer ma ne non comprendre su fekkoon ñaar dañ fi nekk nga bëgg a yéegal wala nga bëgg a wàccee fii flèche yi ngay utiliser roue dentée bii nga mooy paramètre gis nga moom it daf lay indil yeneen option yi nga xamante ni boo double cliquer image bi da la koy indil soo cliquer roue dentée mu indil la option paramétrage yi comprendre nga dem chercher ci image bi après mën si def ay manipulation voilà gis nga léegi ba léegi mun nga jógee foofu tam nga ñëw fii propriété voilà propriété ba léegi moom même chose gis nga da lay jox option nga dem jëli affaire bi nga indi ko image bi voilà comme ni ñu ko waxee sànq mën nga ñëw tam filtre pour yeneen option yu gën a avancé mais dinañ si ñëw ci filtre duñ si dugg tey parce que moom pour source yi ngay indi nga mën leen manipuler la comprendre léegi bu ñu jógee foofu fii nga xamante ni mooy source yi léegi day ñëw fii nga xam ni mooy réglage audio bi boo xoolee yaa ngi gis fii ci suuf audio bi mi ngi bouger su ma nee tekk nga xool gis nga bi ma nee tekk ji nga dafa arrière ba fii parce que bruit ambiance bi fii rek lay jël moo tax fooratul su may wax gis nga day dem ba rouge ba sës lu tax parce que micro bi may utiliser moom moo feeñ fii voilà boo xoolee ñu ngi la defal micro auxiliaire fii MICAUX mooy tekk micro auxiliaire beneen micro boo xam dañ ko branché ci ordinateur bi fii ci kaw mu defal la ji nga audio di bureau mooy micro bi nga xam dafa ànd ak ordinateur bi micro bi ànd ak ordinateur bi nag comme doxul gis nga moo tax moom bougé wul voilà parce que damaa branché beneen micro pour mu remplacer ko voilà defuma ñoom ñaar ñooy dox le micro bi ma branché nga xam li may wax nii moo tax nga dégg ko moom que samay daw moo tax mooy feeñ nii léegi nag micro yi am nga option wàññi leen bu dee dafa xumb mën nga leen wàññi mën nga leen yokk par exemple bii su doon li may wax dafa xumb mën naa ko wàññi nii comprendre su ko defee que enregistrement bi may def nii micro bi day wàññeeku comprendre nga ko yokk tam bu mu sës mën nga ko tam arrêté su doon damay wax ba yàgg si direct bi am kenn ku dugg fi may defee direct maam lu ma ko bëgg wax te bëgguma génn ci direct bi fii laay cliquer su ma cliquer fii ñu nga rouge na micro bi day coupé ma tourné wax ne ma bëgg wax ba pare su ma waxee kook ba pare dem na ma bësaat fii micro bi ñëwaat ma continuer li may wax c'est que fekkee ñiy seetaan live bi dinañ ma gis mais duñ dégg li may wax day micro bi coupé na voilà fii pour option pour paramétrer boo cliquer fii da lay jox ji nga option yi nga xamante ni moom mooy paramétrer fii ji nga propriété bi fii propriété audio avancé boo cliquer mu indil la fii ni nga ko foofu nga gën a mën a manipuler li nga xamante ni moom mooy audio bi comprendre voilà mais par défaut presque sa micro bu normal paramétrage yooyu daanaka li nga koy soxla du bëri léegi beneen bi si topp fii mooy transition maam mooy comme image scène yeeg boo nekkee ci scène yi booy changer nga jóge ci lenn di jëm ci leneen loolu di am ci diggante bi maam nga def ko transition comme télé yi ñuy def image bu ñu wane ba yàgg bu ñu wane beneen image boobu day dagg rek beneen ñëw loolu mooy transition télé transition nag vidéo YouTube bi léeg-léeg gis ñoo xam dañ ci def yu xorom des fois am na woon bu ma doon def boo xam ni day mel ni ndox su may dagg benn image muy dem ci beneen image wala may dagg vidéo bi leneen di ñëw day jékki-jékki mu mel ni ndox bu yëngatu beneen image bi ñëw comprendre nga loolu mooy transition mooy nga jógee ci lenn di dem ci leneen diggante bi li nga fiy def su la neexee mu nekk automatique su la neexee mu nekk loo xam ni dafay direct wala yu demee noonu moo tax ñu defal ñu fii yi nga fondu la maanaam day mel ni day seey beneen bi fël comprendre soo cliquer fii mu joxal ñu yeneen option voilà coupure bi mooy direct moom lii day dagg rek leneen ñëw comprendre nga am na yeneen balayage loo xam day mel day jóge gauche pousse jëm glisser am na gis nga et cetera comprendre nga mais yooyu après booy monter bu nekk mën nga ko tester xool lu mu lay jox bi lay si gën a neex après nga koy bàyyi muy daw comprendre nga mais bii moom mooy bi nga xam ne moom télé moom la ñuy def mooy transition direct moom coupure lay def bii voilà day dem direct rek mu jeex. léegi ban moo si topp onglet bi topp si lan la si suuf mooy fi nga xam ne moom mooy réglage yi nag paramétrage yeeg booy def direct ak booy enregistrer écran yëpp fii nga koy manipuler voilà léegi boo xoolee mooy onglet commande yi quoi voilà. si fii bu fekkee da ngay def direct fii lay direct bi di commencer boo réglé lépp ci OBS bi réglé ko ci sa YouTube ba pare bëgg a démarrer nag léegi direct bi commencer fii ngay cliquer comprendre nga fii mooy booy démarrer enregistrement bu dee da ngay def capture écran comme li may def nii capture écran OBS xam mën na ko maa ngi koy def ak Camtasia mais OBS mën na ko OBS sama vidéo yi ma njëkk a dugal sax déjà OBS
def naa lu mat ay 6 mois yoo xam ni OBS laa daan defee capture voilà comprendre nga si 2021 bi presque début 2021 bi laa commencé def ay capture ak Camtasia mais OBS laa daan defee capture bu njëkk voilà. mais li tax ma jël Camtasia lenn kese la mooy lu zone li ngay gis mu ànd ak souris bi kese moo tax ma changé jël Camtasia parce que OBS capture kese la lay defal jeex na soo capturé ba pare nag léegi après booy expliquer dara léegi-léegi souris bi xam nga day gaaw wala dara te damay bëgg nit ñi mën a suivre léegi da ngay obligé doon def sooy ñëwee ba fenn arrêté fa tuuti ci montage bi ngay def carré bu rouge ñi yàgg suivre samay vidéo gis nañ bu njëkk ba su may wax dara rek dama koy def benn carré bu rouge su may parce que boobu dama koy filmer ak OBS ñëw monter ko Camtasia léegi di si def carré rouge yeeg yooyu te Camtasia am na option filmer écran comprendre nga mujj gi nag mën na daal OBS nag dafa gën a oyof moo tax ma ko doon jël dafa gën a oyof waaw moo ci filmer moom diisul ci du sonal sa ordinateur léegi nag mujj gi moo tax ma arrêté ko nag di filmer Camtasia directement nga xam ni moom après si biir dem option kii bi souris bi nga def lu la neex moo koy topp bu la neexee benn cercle bu la neexee point bu zone boobu lu la neex rek pour souris toll rek yi seetaan mën ko xam entre parenthèse quoi voilà. léegi boo xoolee fii lu mu def si suuf démarrer la caméra virtuelle waaw bii pour filmer bi la ba léegi bii mode studio bi mooy comme wax naa la ko sànq fii bu bëggee da nga bëgg a tëj OBS bi mun nga cliquer fii quitter OBS léegi nag bii nga xam ne sotti naa ko mooy paramètre nag bii mooy wax ji fii nag la ñuy paramétrer OBS bi dinañ ci ñëw léegi après léegi nag boo xoolee xam nga fii lii ajouté nañ ko mooy li ñuy wax fi ngay mën a defee yeneen streaming yu gën a bëri ji nga sortie multi streaming maanaam nga utiliser benn logiciel bi di dawal Facebook di dawal YouTube parce que buñ cliquer paramètre léegi di nga ko gis foofu dañuy permettre ñu dugal benn flux bu YouTube benn nga si mën def wala benn bu Facebook wala benn bu faneen ci site yi nga xam dañuy def direct ci OBS léegi nag soo soxlaa def beneen direct OBS mi nag xam nga mi ngi def benn rek jeex na fa la mën a yem léegi nag plugin bi ñu installé woon ci vidéo bi passé mu vidéo numéro 3 bi moom moo ñu dimbali si loolu su dee lii seetaana woon bi ñu koy defar vidéo numéro 3 si la ñu wane woon nu ñu koy defaree parce que bu ñu demee ba egsi ci di nga xam pour lan lay jëriñ incha allahu rabbi léegi boo xoolee nag kii mu ñu fi defal nii OBS may nañu tam ñu mën koo manipuler mooy lan mooy bu ñu neexee disposition ni mu tëddee nii ñu changé ko lenn lu nekk ñu indi ko fi ñu ko bëggee indi loolu nan nga ko xamee benn bu si nekk boo gis mu defal la lu mel ni ñaari feuilles yu tegalante lii nii rek dala mooy tekki ma affaire bi mën nga koo jëlee fi mu nekk yóbbu ko feneen bii ji nga am na ko bii am na ko bii am na ko fii am na ko boo xoolee bii itam am na ko voilà léegi par exemple scène bi su ma ko bëggoon déplacer daal indi ko fii léegi fii laay cliquer nga su ma cliquer rek moom dañ na teg na ci kaw léegi bande bu weex bi def scène ma teg fi clic bañ a bàyyi indi ko fii ji nga teg naa ko fii gis nga voilà mi ngi fii léegi scène mi ngi fii comprendre nga voilà léegi sortie multiple gis nga mi ngi nii léegi scène ñëw na tege fii léegi beneen bi toppoon ci scène ñëw na sës fii ji nga bii indi li nga mooy audio ji nga gën a yaatu di nga coupure et cetera léegi bii su ma ko bëggoon dindi moom bëgg koo tegle ak kii pour audio bi gën a yaatu fii laay ñëw ma cliquer rek su ma cliquer fii xam nga génn na teg ci kaw nii voilà léegi après dama koy dindi xool fu ma ko bëgg a teg ma teg ko fa voilà mën naa ko teg fii voilà mën naa ko teg foofu la neex mën ko fa teg voilà comprendre nga mën naa ko def nii tamit su ma ko defee nii moom ak commande bokk nañ fenn fi ñu nekk comprendre su ma defee nii commande ñëw moo bokk transition bokk nañ fi ñu nekk su ma defee nii transition mooy ñëw su ma bëggee commande ñëw mu nekk fii parce que dama leen a tegle au lieu bu nekk di tege nii bii tege nii ñu may gis yëpp dama leen a tegle comprendre nga voilà su ma ko bëggee dindi fii laay cliquer waat rek su ma cliquer fii ma yëkkati ko xëcc ko nii tuuti su ma ko xëccee nii suuf ji nga créer na espace bi mu bëgg a tege ma bàyyi su ma bàyyi ñëw te tege fi mu nekkoon comprendre nga voilà léegi bii scène moom moo nekkoon fii diggante bi bii nekk fii léegi scène dama ko bëgg a delloo si moom laay cliquer naa ko sélectionné wu la ma ñëw fii lu mel ne ñaari feuille cliquer ko su ma ko cliquer téye ko nii wàccee ko ba fii su ma ko tegee ci kaw fii rek day teglante ak source dama koy pousse nii tuuti ji nga créer na espace boppam su ma bàyyee mu tege fi léegi gis nga fii foo ko bëgg a teg mu indi espace bu bleu bii rek maanaam préparé fi mu bëgg a teg rek mën na faa tege su ma ko indee mën naa ko teg fii par exemple tey waaw ñu bàyyi ko gis nga tege na ci kaw gis nga mën naa tege fii ñu cliquer waat ko voilà xëcc ko gis nga mën naa tege itam à droite gis nga tege na à droite ñu déplacer waat ko ba léegi indi ko fi mu njëkkoon nekk gis nga ñu bàyyi ko fii voilà ñoo tegalante nañ ba léegi de voilà dama ko bëgg a teg
nekk place boppam voilà léegi defaa naa ko ni mel léegi nag nga xam ko noonu nga xam ko noonu benn bu si nekk soo ko bëggee déplacer rek cliquer li mel ni ñaari feuilles yi boo cliquer rek dina ñëw tege ci kaw comme nii voilà bu ñëwee tege ci kaw nga xëcc ko déplacer ko fa la neex tegaat fa comprendre ko defee mu tege fa noonu mooy ni nga xam noonu lañ koy déplacer léegi nag li nga xamante ni maanaam boo xoolee defal nañu fii propriété filtre ak fichier image yi nga fichier image fii pour parcourir dem indi la voilà gis nga defal nañu image bi fii defal ñu fichier image moo nekk ni moom lañ sélectionné suñ defee nii ñu supprimer ko voilà supprimer ko ji nga dem na fi mu ñu defaloon pour ñu dem parcourir indi léegi buñ sélectionné fii dara après léegi nag onglet yi moo ñu dimbali pour après ñuy siy def ay modification loolu mooy li nga xamante nag mooy présentation logiciel bi nii ci kaw léegi nag ñu dem paramétrage yi ci biir yoo xam ne mënul ñàkkee foo nga def ko yooyu lan la da ngay ñëw fii cliquer paramètre bokk soo cliquer paramètre ñoo ngi ci kaw fii général bi ñu installé woon nañ la langue bi fii nga koy choisir fi nga bëgg deuxième bi fii ci suuf fii tamit moom OBS du la ko defal ni nga bëgg yaay xool ni nga ko bëgg a def muy lan mooy thème bi da nga bëgg muy ñuul wala muy weex wala mu am ay couleur comprendre nga voilà fi ngay cliquer mi ngi nekk dark la nekk par défaut boo ko cliquer am nga option ñeenti option yu bokkul am nga acry ñu cliquer xool lan la ñuy jox voilà acry ji nga lii la ñuy jox dafay def affaire yi bleu yaakaar naa sax bii nag moom moo dàq de bi boobu moom lay garder acry bi voilà bu ñu ko cliquer waatee ñu choisir dark moo fi nekkoon ñu choisir rashni xool lu ñuy jox ñu xaar mu chargé rashni bii la ñuy jox maanaam li bleu woon fee day xonq comprendre nga voilà léegi ñu cliquer waat xool système lan la ñuy jox système moo ñu jox moom OBS day weex man nag toujours lu ma am possibilité liggéey si mu ñuul dama koy def mu ñuul ndax li may nekk écran yi day bëri te bëgguma mu indi ma jafe-jafe ay bët te écran bu weex day indi ay jafe-jafe ci ay bët léegi lu ñuy def dama koy cliquer waat léegi fan laa ñëw maanaam yaakaar naa acry bi la de acry bi laay cliquer waat yaakaar naa moo bleu woon voilà indiwaat nañ ko acry bi moom laay conserver léegi ñu xool lu ñu def vérification automatique des mises à jour au démarrage maanaam heure booy démarrer OBS rek OBS vérifier boppam ndax OBS am na lu bees luñ ci yokk su amee luñ ci yokk mun la nga installé waat ko loolu baax na yaakaar naa voilà pour doo rate benn mise à jour ñu cliquer ko li si topp mu ñu ouvrir boîte de dialogue des statistiques au démarrage ñoo ñu bàyyi noonu ñu wàcc fii sortie lan la ñuy wax afficher une boîte de dialogue de confirmation au démarrage d'un stream waaw baax na maanaam heure bu ñuy def direct mu indil ñu benn boîte wane ni yaa ngi waaj a lancer direct ñu confirmer waaw confirmation dafa baax sinon booy supprimer wala ngay def dara mën nga cliquer mu def ko automatique fekk na par accident la ko sa loxo laal su dee toujours da nga def option muy confirmer nag soo cliquer pour lancer direct da lay indil benn boîte de dialogue mi ngi mel comme sànq bi ñuy supprimer daf ñu laaj ndax dañoo bëgg ndax wóor na dañoo bëgg supprimer waaw loolu mooy boîte de dialogue te loolu dafa am solo trop fii mu defal ñu afficher une boîte de dialogue de confirmation à l'arrêt d'un stream maanaam bu ñuy def direct ñu jékki-jékki rek cliquer na arrêté muy ñu benn boîte tam laaj ñu ndax dëgg-dëgg dañoo bëgg arrêté loolu tam am na solo ñu okkee ko demander confirmation avant d'arrêter un enregistrement sooy def capture vidéo tamit nga jékki-jékki rek cliquer ci bouton bi arrêté mu bañ a arrêté directement mais mu demande la ndax da nga bëgg arrêté ñu coché ko tamit voilà enregistrer automatiquement lors d'un stream noonu fii nañ bàyyi nii voilà ñu wàccaat tuuti wàccee déclenchement d'alignement des sources fii par défaut nii mu ko def ni baax na voilà déclencher avec le centre de l'écran projecteur coucher le curseur sur le projecteur noonu lañ bàyyi nii voilà fii mu def zone de notification activée baax na voilà aperçu masquer les débordements toujours visible affiche non nañ bàyyi nii par défaut voilà baax na importateur recherche collection des scènes dans les emplacements connus foofu nañ bàyyi noonu voilà fii li si des yëpp nii lañ koy bàyyi comprendre nga voilà général loolu nag lañ fiy def ñu ñëw léegi fi ñu def stream flux voilà stream flux sax moom la ñu mujjee ndax lu tax parce que moom dañ koy bàyyi nii bu ñu waree ajouter direct ñu bu ñuy def beneen vidéo nga xam nag dañuy lancer benn direct ñu wan la ni ñu koy lancer mais dinañ fi ñëw rek wan la tuuti boo cliquer fii mooy fi nga xamante ne fii la ñuy enregistrer première clé bi ñuy defee direct pour YouTube voilà loolu nag moom du lu ñu lay wan ne fii ngay dugg mais bu ñu ñëw def direct bi première vidéo bi nga xam mooy vidéo pratique nga xam ne mooy bii di ñëw si la ñuy ñëw nag dugg fii nga xam ne mooy stream flux voilà léegi sortie boo ñëwee lu ñu defal ñaari option avancée option simple
mun nga bàyyi simple bi avancé bi boo ko defee gis nga da lay indil yeneen paramétrage yoo xam ni des fois ñi nga xam dañuy streamer ay live si ay Twitch ak yu demee noonu di utiliser ay jeux vidéo yu am doole yi ak ay gamer ñoom les fois ñooy soxla ñu dem personnaliser ko mais par défaut ni mu mel nii waa baax na pour ñi nga xam ñëpp dañuy def ay live ci YouTube ak yeneen live yu ñu muti def baax na nii mais boo nekkee gamer professionnel nag laa wax gamer professionnel nag bokkul ak koy defar ay vidéo jeu di ko dugal YouTube ñaari affaire yu bokkul la waaw ñi nga xam ne xam nañ luy gaming xam nañ li may wax loolu liggéey la boo xam ne ñi koy def loolu kese la ñuy liggéey heure bu seen ordinateur tàkkee ba muy fay ci internet la ñuy nekk en ligne di jouer loolu si la ñuy gagné di si dund bokk la kuy defar ay vidéo rek di jouer sa téléphone wala di jouer sa ordinateur def capture écran di dugal YouTube waaw bokkuñu. léegi ñu ñëwaat fii ñu cliquer simple option simple yi nga xam ni maanaam par défaut moom loolu logiciel bi def waaw option yi baax na comprendre li fi nekk ni yëpp baax na nañ ko bàyyi nii comprendre voilà fii format enregistrement bi la waaw mais après dinañ dem ci format sortie bi dinañu ko mën defal MP4 parce que format bi moo gën a baax pour li nga xam ne mooy OBS kon fii nii lañ koy bàyyi muy sortie comprendre simple bàyyi ko xel baax a baax léegi ñu ñëw fii nga xam ne mooy audio waaw ñu cliquer bu ñu cliquer audio lan lañ defal maanaam micro yi nga xam ne moom la ñuy utiliser moom la ñu war a régler fii voilà li ci am solo nag lan la lépp dañ koy bàyyi par défaut li ci am solo ñaar la rek muy fii place bi périphérique audio globaux fii kese la ñuy manipuler boo xoolee dañoo defal audio du bureau maam bi mooy micro bi nekk ci ordinateur bu def par défaut na détecté bi ordinateur bi sélectionnel boppam ne mooy micro ordinateur bi rek na def boobu comprendre nga bu ñu enregistré léegi mu defal ñu deuxième bi audio du bureau numéro 2 désactivé yow nag boo amee sa deuxième micro yow yaay ñëw activé ko deuxième micro bi xam nga dul ko tur première bi am na tur deuxième am na tur nga activé comprendre mais par défaut day désactivé wu. audio micro auxiliaire maanaam yi mooy yeneen nag micro yëpp yi nga xam ni ay micro auxiliaire la du ay micro yi nga xam ne mooy bureau bi audio micro auxiliaire comme micro bii ma branché di wax nii auxiliaire la comprendre nga léegi par défaut comprendre nga par défaut ngay cliquer wala boo par défaut nga koy bàyyi nii léegi micro ba nga def par défaut dina ko détecté wala nag bu dee da nga bu wóor la ni micro bi si boppam moo sélectionné wu nga cliquer fii soo cliquer dina la génneel micro yi mu détecté ci ordinateur bi yëpp nga sélectionné nag parce que micro bi may waxee nii actuellement moo nekk microphone USB condensateur microphone bii moom laay waxee su doon sama damay def enregistrement nii direct bëgg micro bi may waxee nii moom laay bëgg waxee moom laay sélectionné nii comprendre nga voilà mën naa ko fi bàyyi sax parce que bu ma doon def fii enregistrement moom laay utiliser léegi yeneen yi si des su dee am nga yeneen micro nga activé sélectionné su dee amoo yeneen micro nga bàyyi nii comprendre nga voilà même micro audio du bureau bi mën naa ko bàyyi par défaut fi mu nekk na audio du bureau voilà comprendre loolu moo fi am solo lu ñu war a def muy micro yi ngay enregistré booy def direct wala booy def capture li nga xam ne mooy vidéo bàyyi ci xel bu baax nag heure booy def capture wala ngay commencer direct ñëwal ci fii nga vérifier micro parce que léeg-léeg am na ordinateur yoo xam ni mun nga sélectionner micro bi ordinateur bu fayee tàkkaat wala nga débranché woon micro bi li sax loolu lay ne nga débranché woon micro bi ñëw branché waat ko mën naa bañ a connecté automatique ci logiciel bi comprendre nga moo tax te nag dafa naqari nga def enregistrement vidéo nga enregistré par exemple benn 30 minutes wala 1 heure de temps après nga rendre compte micro ba nekkatee doxul fonctionné wul voilà comprendre li nga enregistré yëpp amul wax waaw lu mel noonu mos na ma dal benn yoon ngeen ciy bàyyi xel bala ngay enregistré lu mun ci noonu vérifier ba xam sa micro mi ngi fonctionné waaw parce que loolu après da ngay commencé affaire bi zéro dafa xaw a soof léegi lu ñuy def ñu ñëw vidéo bu ñëwee vidéo par défaut détecté na li nga xam ne mooy résolution écran bi full HD la 1920 1080 voilà résolution sortie bi mooy maanaam résolution bi mooy résolution canevas bi moom lay enregistré écran bi mais su koy génnee maanaam da koy def HD full HD lay enregistré mais HD lay def waaw ñun nag bëgguñu loolu dañoo bëgg mu enregistré full HD def HD voilà full HD def full HD ba léegi lim enregistré qualité boobu lañ bëgg mu génnee qualité boobu comprendre fii rek la ñuy changer jeex na voilà li si des yëpp par défaut mën nga ko bàyyi noonu léegi fii raccourci clavier yi la fii moom yaay xool man raccourci clavier ñaari du ma ko def parce que damay préférer directement utiliser sama souris ak sama clavier mais du ma def ay raccourci du lenn lu dul maanaam man damaa bëgg su may enregistrer au lieu may nekk di cliquer arrêter ak di confirmer damay bës benn bouton ci clavier bi rek enregistrement ba arrêté léegi bouton boobu nag mën naa koo personnaliser mën naa ñëw fii ma bind man ban bouton la mën naa bind par exemple F5 laa bëgg su ma ko cliquer rek
affaire bi commencé enregistrement commencé yi nga commencé le stream bëgg naa fu may commencé stream su ma cliquer F5 mu commencé ma ajouté ko bëgg naa su may arrêté stream su ma cliquer par exemple F6 mu arrêté ma enregistré ko yooyu boo ko defee nag yi nga raccourci yi nga def ba pare nga enregistré booy commencé soo bësee bouton boobu kese mu commencé sooy dagg soo bësee bouton boobu mu dagg mais man ñaari programme yi may utiliser yëpp ay raccourci du ma ko def damay préférer cliquer son boobu waaw parce que yomb na quoi voilà mais bu la neexee mën nga ko def léegi ñu ñëw fii avancé bu ñëwee avancé ji nga dafa lay defal priorité processeur bi di nga normal fii moom li fi nekk nii mun nga ko bàyyi voilà mu nekk normal nii voilà ni mu ko def nii waaw noonu la war a nekk am na lenn loo xam nag sauté naa ko yaakaar naa non sauté fii la page bi la nekk voilà parce que sauté gu ma ko mi ngi ci page bi voilà muy lan muy conversion yi xam doon naa leen ko xam la boo enregistré MKV lay enregistré mais dama bëgg su ma enregistré noonu laa doon def man bi ma doon temps yi may utiliser le OBS pour enregistrer écran noonu laa doon def su ma enregistré MKV bi automatiquement su ma stoppé enregistrement bi rek automatiquement damay bëgg affaire bi convertir ko defal ma ko MP4 MP4 moo gën a neex a liggéey voilà doo am jafe-jafe nga koy dugal fenn mu naan du ma jël format bi du ma jël format bi voilà loolu nag fii ngay ñëw nga coché convertir automatiquement en MP4 fii ngay coché voilà fii ngay coché soo coché fii enregistrement boo def dina la ko convertiral defal la ko MP4 comprendre voilà léegi lu ñuy def ñëw cliquer fii appliquer pour li ñu def yëpp enregistré wu appliquer suñ cliquer appliquer mu appliquer changement yi nga xam ne def nañ ko léegi ñu ñëw fii def ok voilà léegi changement yi ñu def yëpp enregistré wu na ci logiciel bi gis nga nag comme ni ñu ko def xam nga lii moo dàq ni meloon tuuti am na ay xaw na bleu def ay affaire waaw fii gis nga bouton yi nu mu bleu lii moo gën a rafet comprendre nga léegi nag lan moo ñu desee muy stream bi moo ñu desee waaw stream bi nag vidéo bii di ñëw nga mooy nekk première vidéo exemple bi nga xam ni option bi ñu lay njëkk a wan mooy nan ngay defee direct boo xamante ni yow sa webcam ci boppam mooy génn par exemple xam boobu mooy live bi maam wala direct bi nga moo gën a basique mooy boo xam ne yow yaa toog bëgg def direct bëgg a utiliser sa ordinateur ak OBS loolu nan nga koy defee ngay génn di wax directement ci sa YouTube nit ñi di la dégg waaw loolu vidéo bii di ñëw waaw loolu la ñuy def incha allah rabbi kon vidéo bi fii lañ koy yemale di la remercier seetaan bi nga ko doon seetaan di la jox daje vidéo bii di ñëw incha allah rabbi muy numéro 5 bi jërëjëf.